yunkiru du weddi baadan lenn te ma alayhi du ko war ca weddi gal ismu bàkkaar yu usaru boo xam def na ko jeexital wal yi bu taxaw ni moroom wal yoom génn na sunna dégg nga de te dara du ko ca war ndax moom fa ñu ko nàndale lii la gis këliit fa ñu ko nàndale lee fa xew mu ni is kullu waaxidin képp kenn ci ñoom yufiidu dana bëbbal ak dana sotti allahu yàlla alay ci moom maa la nga xam ne lam yotti yi joxu ko ci waaw ka ca des mu ni yufiidu dana bëbbal allahu yàlla alay ci kooku maa la nga xam lam yotti yi joxu ko ci waaw ka ca des bu ko defee réeroo googu mooy waral weddente yow nag bu ca dugg yow mu ne wa baaduhum lenn ci wël yi law kuushifa doonte wuññeefoon na al baadu lenn loo ñeel ko mu ne am na wël yi yoo xam ñu ngi jëfandikoo loo xam ni suñu ko waroon seen moromu wël yi xaqiiqatal kës fi dëgg wuññi abaaxa mu daganal xat lahu ak reyam nee na danga ci dema dem ba yow nitu yàlla bi nee na nga ci dama dem ba nga xam ni yow nitu yàlla bi li sa moroom di jëfandikoo te sañ ko ndax li ñu ko indiqué loola la nee na loola muy jëfandikoo te sañ ko buñ la ko wonoon jox la jaasi nga ni nga rey ko ndax da nga naa yéefar la moo tax mu ni wa maa li baadihim min ash-shuruuti fi tariqatin laysa li baadihim xufi mu ni wa maa la nga xam li baadihim ñeel na lenn ci ñoom wali yi min ash-shuruuti ci sart fi tariqatin ci tariqa laysa xufi dee fi ko xeeñtu li baadihim ñeel lenn seen am loo xam ni yow sa tariqa nangu na ko tariqa kële bañ ko ñu wutee tëralin fekk du dara lii rek la mu ni nag wa nax nun mahjuubiina ñu yiir lanu Maodo nag nee na nun nag comme dañoo yiiru xamuñu mbir ya laa yaliqu du yell illa sukuutu naa ndara sunu noppi kazaalika noonu tasdiqu dëggal lañu lu lépp loo xam ni rek gis nañu ko nu bàyyi ko noonu waaye lu nu gis weddi ko lu nu gis diingat ko nee na loolu jigunu nun ñu yiiru nun la Maodo waxal ndax moom yiiruwul xam na la xew lépp waaw dégg nga de nee na matee tekkoonu bépp boo xamee ni nekk nga yaa ak yow sa mbokk mazkuman di aji soj falaa tuuy bul ayibal miskan parfum tekkul bu ko defee ne nga nekk saliman di aji mucc bul ni la kolam ji neexul te soj waaw ndax fekk na neex na sa bakkan moo neexatul waxum ñoom wali kasari raw di ñu ngi demee ni ki tóotóori dóol li nusaari ñeel way xool ñi min xusni ardi yi ngir rafetu naataayam bila inkaari ci lu ñu weddi dégg nga day nee na nga dem ci dóor bi fleur yi wuute lool te benn kenn ku ne sa fleur ba nga jënd yóbbu ko boobaa la gënal moo la gënal ba nga fa bàyyi man fekk tànnoon naa boobu démb moo ma gënal yóbbu ko te fekk yépp rek ci dër bi la jóge li am na woo ngir niki yooyu de di kontar awliya uy di leen fekk ci seen mbir te xamoo ko di leen kontar te tegoo ko fenn yufti yi dafay sabab ila taaqudi ak di fu woote ila taaqudi jëm ci noone woote mbir moom loolu xaraamul muy xaraam muy aji xaraam inda zi tabaajudi fas waroomi tedd nga nee na bu ko defee sa tëralinu waay wooteeg tëralinu kële nee na bàyyil tëralinu kële sëgg sa tëralin waaye boo ne tëralinu kële jubul kooka waayam ñëw ni la yow sa tëralin jubul coow la am nee na bi misli za yastaxilu alfuduli an waajibin alayhi walfadil nee na yastaxilu bu ko defee muy soxlawoo alfuduli ay caaxaan bi misli sa ci sababus lii ngeen ci dema dem ba sa tariixa dëgg la woon xaqiiqa la nga dem cee dema dem ba def ko tariixa caaxaan ndax tariixa gaaralanteeg tariixa xuloo ok alhamdulilah dégg nga an waajibin wal aji war ji alay ci moom su ko defee nga xëy di xulool sa tariixa ba guddi te doo werd la sa tariixa santoon sax defoo ko
waaw sa bori yu ak sa bori yoo fi fa ñu ngi fi nga bàyyi ko fa dem di xulool sa tarixa loolu bari na lool dégg nga wal fadil ak ngëneel la wa kullu majlisin nee na bépp jotaay boo xam ne xawaa làq na almira a yorante Maodo nee na fa firra anhu dawal jotaay booba jotaay yorante rek nii laa duni nii laa duni te dara delluwu ci diina dara delluwu ci xam-xam nee na dawal jotaay ba te loolu bu ko defee nga am an najaat mucc nee na tarkul mira i Maodo nee na bàyyi werante waajibun aji war la fi diini ci diine ji boroom diine ji kat moo ko wax bàyyi werante waajibun min waajibaati diini iyaaka mu ni soril sa bopp wal mira ak werante yaa amini yow ku ñu waru sama da nga wattandiku werante bu baax mu ni walhamdu mboolem xaaj cant yi ñeent lillahi aj sax la ñeel yàlla ala intihaai faakiyati tulaab ci day talub téere bii di faakiyat tulaab te mooy fur wi way sàkku ñi tarixa bi wal wafaay ak matal ga faakiyatun nee na faakiya la xarra boo xam ni sedd na bi ci ma yoonu bët yi nee na daal ñi nga xam ni taalibe tarixa bi lañu nee na daal li ñu bëgg ci lañu koy mën a amee te moo di xam tarixa bi xam borom tarixa bi wan fajarat nee na ball na itam al yoonu bëti ndox ya fii ardiha ci suufam si dégg nga de nee na daal lii mooy faakiyat tulaab moo doy def ko tudde ko faakiyatu tulaab poyteefu way sàkkuñi ak fur wi way sàkkuñi tarixa bi ngëneeli cheikh nee na tudde na koy jaamiul maraam li boole càkkuteef yépp ba nga mën ko am ci tarixa bi ak cheikh na Ahmad Tijaani nee na lépp li nga xam ni nga ci tarixa bi wax nañu ko ci werante Maodo fexe na ba résumé lépp ci téere bi soo ko jàngee la Cheikh Omar wax nga xam ko la Muhammadul Haafis wax nga xam ko Cheikh Mawlud la mu wax fee nga xam ko keneen noonu seen werante yooyu yëpp Maodo résumé ko indil la ko nee na atte yi nga xam ne mooy atte tarixa bi yi ci wuute yëpp indi na leen kon téere la boo xam képp kuy taalibe tarixa bi war nga koo jàng li nu xiiroon itam ci xilaasu gaab bi rek moo nu ci xiir moo di tarixa bi taalibe yi tarixa bi yëpp war nañ ko xam te it jamono mayatul toog di jàng loolu jamono moo ko dindil boppam xale yi sax jotatuñu ko mënatuñu ko waxuma laa mag ñi ñuy jàngale itam du ñëpp ñoo man toog sax rek fa ñu sax di jàngale bu amee ñu ko man it ñi ëpp mënatuñu ko comme nag ñii war a toog jàng amatuñu jotug toog jàng ñii war a toog jàngale amatuñu jotug toog jàngale te ñaari yii bu ñu amul xam-xam du am moo tax nu defe ko nii def ko ci ay cachette bi di meetar boo xam ne fu ne mën na faa toog mën naa toog guddi mën naa toog bëccëg mën naa toog ca mbedd mën naa toog ci néeg ya nu def ko itam nag muy mbokki taalibe tijaan yépp duñu ko itam teengal nag képp ku ko bëgg mën nga koo am ci lu yomb la tax nu def noonu it moo di matériel bi nga xam ni moo koy complété band yi ngay jënd ak machine bi koy enregistré yëpp dafa am lu mu laaj moo tax ñu xam ni man la nekk gratuite moo tax ñuy génne rek njëgu matériel boobu nga mën ko jënd ci lu yomb du la sonal te mu di sa nekk sa meetar ci téere bi ba muy jeex ñu ñaan yàlla itam yàlla defal nu ci tawfiq defal nu ci itam li nu bëgg defal ko mbokki taalibe yépp ci barke Cheikh El Hadji Malick radiyallahu taala anhu moom mi nga xam ni lii xàll moo ko xàll mu leer nañ mu teg ko ci sunu kanam assalaamu aleykum